Bamba moo yoroon Maam Cerno rakam la taalibeem la dib xaritam di wallare mu wóolu woon ci baatam. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi si ndigalu Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides si ndigalu Serigne Abbas Mbacké xalifa Daaru Moxti si ndigalu Serigne Modou Mahfouz Mbacké Serigne Mohamed Rassoul Mahfouz Mbacké moo leen di yëgal màggal Daaru Moxti si Touba Marseille naka dimanche 21 avril si France Marseille adresse bi di 10 cours de Lorraine 13014 kër Serigne Touba Marseille ñu ni bés bu mag bi te tedd ñu siy fàttaliku màggal gi nga xamante ni li ko waral mooy dajeeg borom daaru ak Serigne Touba Cheikhul Khadim bi mu jógee si géej gi mu doon bésub fàttaliku bésub ñaan ñu ngi si woo soxna Yandé Ndiaye consul général du Sénégal à Marseille di si woo également Mame Thierno Touré jëwriñ waa kër borom Daarul Moxti Marseille Serigne Modou Seck jëwriñ daayira Touba Marseille ak mbooleem étudiants yu nekk France ak mbokki jullit yépp ñu ni programme bi dinañ ko fas yéene wéy la nii dinañ amal jàngub alquranul karim teg si jàngub xasida waaye tamit amal waxtaan si Mame Thierno borom daaru digganteem ak Serigne Touba ak taxawaayam si yoonu murid kon daal mbokk yi xew-xew baa ngoog di màggal Daaru Moxti si Touba Marseille naka dimanche 21 avril 2019 bu ngeen bëggee ay renseignements si wàllu nu mel mën ngeen jokkoo ak Serigne Abdou Khoudous Meng si 33 646 28 72 92. ma sunu baay Cerno mooy Seexu Bamba moo yoroon Maam Cerno rakam la taalibeem la dib xaritam di wallare mu wóolu woon ci baatam.